ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق وناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. بكو ني لين دي نوي دي لين زيار وكل جال حق نوي كين نوي كين كون تورم اك جيمم سونو دارتو بي دي احاديث يستنكرها الشيعة وهي مروية في كتبهم. تاي نك نو تخاو سيرلو سي بن حديث بو خامني دغ لا نيونا موي لي يونتو وخ صلى الله لي ني وخنا يونتو وخنا نه تركت فيكم امرين ولا اني قد خلفت فيكم شيئين فكان في روايه شيعي لن تضلوا بعدي ابدا ما اخذتم بهما وعملتم به وعملتم بما فيهما كتاب الله وسنتي فانهما لن يتفرقا حتى يرضى علي الحوض. خمغا حديث بي دا فا نيو سي موطا ابو امام مالك بلاغا بلاغات مالك غاي دا نني لولو موم ويرول waye nga fekkat ko ci yenen yoon lu ci melni mustadrak bu hakim mu ñewat ci ñaar yoon waye ala kulli hal dile ke ne min nahiyatil isnad ci ahlu sunna hadith mom da am problem waye bo topé ci jarf yi nga xamne ñu ngi koy wax ci hadith bi xam nga amna ci benn dox bo xamne jaaroon na ki di wax nan ikir akrama neena nangam waxnañ ne khawarij la isma'il ibn abi uwais kazzab lulun wax ko te bo xole hadith bi dafa jaar ci ñaar yoon yoyu ñukoy tata ifal ci yu mel non waye gis nga jarhu nak dafa am lo xamne amna hadith yo xamne dinañ wax dinañ ko tata ifal in hadith bi wëru lutax diiw dañ ko jarhu na am diiw fekkene jarhu bi wërna waye amna jarh yo xamne dañ ko jarh ko nit fekk lolu wëru ci melni jarh biñ jarhu ñu tuddati Ikrima Mawla ibn Abbas ci melni jarh biñ ta jarh Ismail ibn Abi Wais naam amna ci yo xamne lu wërna waye li ci ëpp comme li ñu wax na ab kazzab la yoy yëpp wëru motax hadith bi amna ño xamne dañ ko tahsin hadith bi hadith hasan la waye yoyu amul problème bu fekkene yakarna ñun la ndaxte yenen shahid ñewna yu wonene hadith bi amna shahid yu bare bare te lolu même ci tere shay am nga dañuy wax ne ahlus sunnati wal jamaa ñom dañu baña ngoy fi yunus sallallahu alaihi wasallam wax lañ ngoy moy lan yunus dafa wax ne ci sahih muslim ba muy wax ci hadithul aitra dafa wax ne uzakkirukumullah fi ahli bayti wala wahassa bi kitabillah moy hadith zayd ibn arqam wax ni yunus sallallahu alaihi wasallam khutba nañu wax ñu ben wax bo xamne wax bu jot la legi mu denk ñu ñaar ne tere yalla bi wahassa bi kitabillah yunus sallallahu alaihi wasallam xirtal nañu nak nañ top tere yalla bi waye uzakkirukumullah fi ahli bayti waye mu denk nit ñi nak nañ fonku njabotam wala mu denk nit ñi njabotam comme ni ko hadith bi waxe bala ñu indi siri bi légi nak am yenen hadith yo xamné lolu bokut ak hadithul itra lolu ñu ba dañ koy jaawale ay waat fenen ne yunus sallallahu alayhi wasallam neena bayina len ñaari mbir bu gene ko jappé du ngene reer moy kitabullahi wa sunnati ñu ne dedet lolu mom boko xolé muhaqqiq téré bi di biharul anwar sax dafa wax ni lolu mom ci wax ñaka wax deug Abu Hurairah tay ci la bok bu muy ñu bimu ñew ci hadith bi waye hadith bi majlis yi da ko indi ci bir biharul anwar moy kitabullahi wa sunnati te nak bu ngeen setané Kamal Haydari ñaari video yi ma leen duggal dafa wax ne majlis yi mom ci pass passam majlis yi mune mom fi iqtadi an al allama al majlis neena majlis yi tabanna mom dafa gem fas lepp lo xamne riwaya nako ci biharul anwar mu nek mo xam mu nek mu jëm ci pass pass wala mu jëm ci sir wala mu jëm ci fiqh yeb mom dako gem
ne majlis defa gem na lepp lu mu indi ci bihaal anwar rek werna te indi dafa hadith bi legi ñu waxaat ne tamit manam sen waji sen mahdi bi bu ñewé manam dana wéral lepp lo xamné ni nek na ci bir bihaarul anwar manam la ci dalé ci bob ba ci chat la lepp lu ci nek da ko wéral kon kay hadith bi ci ñom werna kon ka majlis yi dafa comme li Kamal Haydari wax sama waxu Kamal Haydari bi kon majlis yi bopam wéral na hadith bi hasaba li Kamal Haydari wax ñaarel bi tamit moy wax nañ ni sen waji bu ñewé moy sen mahdi bi bu ñewé da fay wéral lepp lo xamné li dafa nek da nek ci bir biharul anwar te hadith bi mu ngi ci bir biharul anwar te am ma'sum nak bu wéralé dara ku dul ma'sum kay waruko mëna tégg motax mané hadith bi buñu wax né ahlu sunnati wal jamaa dañu nangul ñom dañu wax né ahlu sunnati wal jamaa dañu nangul top li leen yonenti bi bayé te nak bu féké né ay shurafa lañ comme li ci mel hadith kitab allah wa itrati اهل بيتي وانهم لن يتفرقا حتى يرضى علي الحوض ولا لن يفترقا بو خوله والله الذي من ديك بسمكو ملني سفيان كي بغ شرفاوي مانام اك نيت لوم نيك خليفه ديني خليفه ديني غانغو نايام بي لوم ماك لوم بري اي لوم بري مبولو لوم ام ترانغا لوكو اي نيتام فونك بو غيسه سيت يونتو صلى الله عليه وسلم دينا واتي توك سي سوف ييغال سيت يونتو صلى الله عليه وسلم سي كاو من دي لول لا خام سي خليفه ديني كون buñ waxé né nangou wuñu top shurafaawi man lolu mom xamna né ay tuuma rek la ahlus sunna dañoo bëgg seen shurafaawi légui nak rawati na soufiyanke manam kër guñu fepp fuñu génné dugg ci kërru soufiyanke wala dugg ci kërru ñi nga xamné ni dañ leena safo bëgg leen di leen téral ah légui nak ñom ñu né yonentu kitab allah wa itrati la wax kitab allah wa itrati bok bo xolé li ci gëna jaaxalé nak moy nga xol ñu né du shurafa u yépp manam juroom ñent rek lañ a par sahaba yi juroom ñent ñoñu ci ñoñu nga wara jëlé diiné ñi né leen dédet diiné kay képp ku ko yoonte sallallahu alayhi wasallam jangalon mu xam ci dara war na ko joxé loolu yoonte sallallahu alayhi wasallam mo wax né darallahu imra'an sami'a maqalati fa adaa kama sami'a loli yonentou wax ak yenen hadith yu bari yonentou waxne kep ko xamne ni deg na ci man dara mu mokal ko joxe ko kum ni ko mokale yalla dina ko defal yiw ak ñi xamne fekke nañ limay wax nañ ko jotal ñi faddu amna hadith yu bari yu wone ne yonentou sallallahu alaihi wasallam dafa digle nañ ko jotal xole hadith yi ma duggal par rapport ak shia yi li ñu wax ci ken warul jele diine sudut ci ginaaw yoonu taw muhammad sudut ci ali ibn abi talib ak ay dom moy ñom seen fukki imam yi ak ñaar bo xole hadith bobu sax par rapport li yalla wax ak alquran ci alquran yalla dafa wax ne wazkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikmati inna llaha kana latifan khabiran soxna yoonu bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yalla daf leen wax ne wazkurna ma yutla fi buyutikunna jangale len li nga xamne ñu ngoy wacce wala ñu ngoy jang ci kitabillah ci muy wacc ci sen neegi moy aya yalla moy alquran wal hikmati ak sunna yunus sallallahu alaihi wasallam hikma fi sunna lay ci ndax te borom xam yu bari fi reena ñu hikma sunna bo deme sax ci tafsir majmuul bayan bu tabrasi di nga fekk fofu muy fi re hikma sunna وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما بوخوله موم بامكاي فيري موني وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة موني اي القرآن والسنة القرآن والسنة كون حكمة سنة لاي فيري تي يالا دا فا دوغال سخنا يونت بي نان جانغالي القرآن اك سنة كون بو نوخي ني ken du jele diine ku dul ci sayyidina ali ak sen fukki imam yi ak ñaar ci ginaaw yoonte bi sallallahu alayhi wasallam te yoonte yalla wax ne soxna yoonte bi nañ jangale alquran nañ jangale sunna motax nga gisee sayyidatuna aisha radiyallahu anha mo gëna bari lum solo ci jigen yi ci bir manam ci diine jigen gu jangale diine yakarna hadith yim ci am ken amuko ci te mu deggon ko lol waye tamit lolou dafa wute ñom liñ wax ni wuti nak mbolem jangale alul bayt parce que ali ibn abi talib radiyallahu anhu arda
bo deme ci nahjul balagha manam bagn boko abdul rahman ibn muljamil jame ci wasiya 149 ne ayyuhan nas kullu mri'in laqin ma yafiru min mune eyen nit ni bepp kep ken ci yun ci yen dina dajek li muy daw moy de mune de dal daw ko moy wal harbu minhu muwafatu daw ko moy dajek mom de mom walaw kuntum fi burujin bu mushayyara bu yalla waxon ken munu ko daw waye mune wasiyati amma wasiyati fallahu la tushriku bihi shay'an mune man dal lima len di denk moy bulen bokale yalla dara wa muhammadan sallallahu alayhi wa ali yunti sallallahu alayhi wa sallam wala tubayyi'u sunnatahu bulen sank sunna yunti sallallahu alayhi wa sallam mune aqimu hazainil amudaini waye ñaari ponku yi taxawal len kon tere yalla bi ak sunna yunti bi sallallahu alayhi wa sallam wala yalla ak yunti bi lañu deg kon lolu amna shahid ci sen bir tere kon jarul di nga hadith bobu tax ali ibn abi talib bamuy wasiya lam mujjé denkan moy bu len bokale yalla waye bu len nasakhal sunna yunus sallallahu alaihi wa sallam deng de waxu ali nak moy waxu yunus sallallahu alaihi wa sallam waxu yunus moy waxu yalla ñaarel bi bo nga dem ci téré bi di al imam al hasan fi muwajahat inshiqaq al umawi bamuy jaayant ak muawiya mom al hasan ibn ali radiyallahu anhu waxut kon ali bamuy wasiya bamuy denkane waxut kitab allah wa sunnatihi wa su'a wa itrati dedet denkane wut tere yalla ak njabotam dafa denkane nit ñi japp tere yalla bi wala nit ñi baña bokale yalla waye ñu fonku sunna yonent bi al hasan imam al hasan radiyallahu anhu bamuy def sulhu ak muawiya lan la ko wax dafa wax ne ma ngi lay jox nguur gi nga jite julit ni ala an ya'mala fihim bi kitabillahi wa hudwa itratihi dedet wa sunnati nabiyhi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa siratul khulafa'is salihin ar-rashidin al-mahdiyyin ne mangi def sulhu di jox muawiya mu atte nit ñi tere yalla bi wa hudwa itratihi dedet wa sunnati rasulih sallallahu alayhi wa sallam ak sunna yunus sallallahu alayhi wa sallam ak nak ja fi abou bakkar ak oumar ak ousmane tegon sen tank mu jaar yon bobu de nga dem ci mir'atul uqul fi sharh akhbar ali rasul tere la ci sharh kafi usulul kafi moy tere bi gene re ci tere ci ay gem ci wer nga dem fi juz bu ñaarel juz bu ndek bi safha 229 lan la abi abdullah wax jafar as-sadiq imam jafar dafa wax ne كل شيء مردود الى الكتاب والسنه لب لو غيس رك دنجكاي ديلو سي القران اك السنه واخد القران اك آل البيت ديدت القران اك السنه كون سنه يونتي صلى الله عليه واله وسلم موم لا نيو توبلو مانام موم لا نيو توبلو موم موي لو خامني ني امنا غارانتي داخ يونتي صلى الله عليه وسلم وين دوغاني الهواء تند موم رك مو مونا ناتال ني شريعه ديغا nga demat ci mir'atul uqul fi sharh akhbar ali rasul batay ci juz'u bu nek bi safa 204 mom waxat mo abi abdullah alayhi salam jafar sari ne yaqulu ma min shay'in illa wa fihi kitabun aw sunnatun amul len loy gis lu moy amna atti ci alquran wala sunna yunus bi sallallahu alayhi wa sallam hatta sen mahdi bi bu ñewé bu nit ñi di jaayante ak mom ca mak ñom nan lañ ko waxe ci biharul anwar ci daru ihya al-turat al-arabi li juz'u 52 safa 308 dafa wax ne al-allama al-majlisi ci hadith bi di 83 numero hadith bi 83 ana bi ja'far alayhi salam muhammad al-baqir wax na ne sen imam bi amna moy sen juromelu imam wax na ne yubay'u al-qa'im bi makkah ala kitabillahi wa sunnati rasulih manam sen waji nga xamne moy mahdi shi'a mu ngi laqku dunne at lu tek nenañ de ñewat bu ñewate ñom bu ñuy jaayante ak mom nenañ ñuy jaayante ak mom du kitabullah wa itrafi de ala kitabillah ci tere yalla bi wa sunnati rasulih sallallahu alayhi wasallam ak sunna yunus bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci lool lay jaayante lañuy jaayante ak mom lool mo nekkon mahallu shahid dem
kon gis nga diine lañ ciy top mu nek farata ci kaw nit ñi moy sunna yonentube alquran ak sunna yonentube sallallahu alaihi wasallam waye amul ben njabot yonentube sallallahu alaihi wasallam bu jago ñu top ko walis kenen comme ci ay lañ ko defé tan ci fukki njabot yonentube yeb ñu tan ci fukki nit ak ñaar ni ni rek lañ wara jëlé ci ñom diine ñeneen ñi waru ñu jëlé ci ñom diine lolu mom du atté bu juk lolu mom lolu atté bu jubut dedet motax hadith kitab allah way tarati lamuy firi bo xol haqiqatan même fekkene jël diine la lolu mbolam njabotu yonentu ku fekkene nak magal la ak top ak bëgg ak yëkëti lolu mom niko soufiane ki défé man gis ma ku défé nonu ku def nonu njabotu yonentu sallallahu alaihi wasallam magal len top len han yëkëti len même da ngay gis ko xamna ni du sherif de day jëgë fa la ñëwul man sherif la té nit ñi xam nañu du sherif de waye dañ nit ñi dañ ko jox ngir yoonte bi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ndax té dafa denkaan won nañ yëkëti njabotam nañ leen topoto nañ leen magal mo mo sax munu zakirukumullah fi ahli bayti ma ngi leen di denk yalla sama njabot mo tax boba gaay buñu leen xat buñu xassa dañu wax naan yeen dal kep ben bepp nar bu joge fa lek même fekke tam gatu gelew la ñew nax len yobbu sen nag yobbu sen nangam yobbu sen xari yobbu sen xaliss jël daf ñuy naxé lan yunus bi sallallahu alaihi wa sallam kon shurafa yi ñaleen jox sen gëdd deug moy ñi leen di magal fuñu mëna jëm fuñu mëna joge sa tamit ñanga xamna nit dañuy wax ne du dem fumuy am fitna manam fumuy am jamm rek lay dem motax nga gis sayñu joge rek ci keur soufiane ke lañuy woutali fofu lañuy amé jamm fofu lañ dem fofu lañ leen di magalé fofu lañ leen di téralé motax ñom alhamdullilah ñu ngi sante yalla bu baax tamit ci loolu nga xamné xéewal bu magla yaronte bi sallallahu alayhi wasallam denk la dara nga fonk ko loolu bu la yalla dimbalé ba nga défé ko comme niko yaronte bi nim téré comme niko yaronte bi sallallahu alayhi wasallam bëggé loolu sante yalla la motax lolu mo nekkon ci liñ bëggoon indi ci hadith bi di kitabullahi wa sunnati te majlisi indi ko ci biir biharul anwar te tamit borom xam yi shiaa yi ci melni kamal haydari fede ñu fede ne sen maasum bi bu ñëwé dina wéral mbolam ñu nekk ci biir biharul anwar da ko dalé ci njal ben ba ci mujj ñaaral bi tamit mom kamal haydari mu wax na majlisi katabanna kullama naqalahu fil bihar lepp lum tokhal ci bila bihar rek lum gem la fana la kulli hal ñu yemalé fofu ci dar wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.